su ko defee ngeneelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci yàlla waxul nit waru ko wax ba yàlla wax ko ba noppi. Dëgg la yonent bi nee na arab moo gën ci biir arab quraysh moo gën ci biir quraysh maa gën. Wante waxul lu tax mu gën li mu nekk arab taxul li mu juddoo quraysh taxul waaye source bi ci wetam rek moo tax. Lu ko moy dafay sàcc niru épuration ethnique. Moo tax da ngay wax ni fal urubu khayru unasi thumma khayruhum quraishuhum wa huwa fihim khayru khayrihim. Yuni fal urbu arab khayru unasi ñu gëna jégé source bi tax nit gën morom. Waaw lu ko moy nga tuumal jambour. Waaw Sidi Alhaj Malik radiyallahu ta'ala anhu dafa daan wax ni maak cheikh ñu bokk atelier waaye bu dara desul lu do roy maam ja lay roy. Mu dellu wax ni yonent yi coobare yàlla lañ nu gëne. Xam nga delloo battu ci ndaa wàññiwul dara. Am jikko am yar top sur source teewul yenu say responsabilité. Ndax faruba mahmasatin sharru min at-tukhami ca borom burdatul madih. Xamuloo ni gedd naa adduna gedd naa adduna ngir yàlla man nga ca dem ba yàlla gedd. Gedd naa adduna gedd naa adduna man nga ca dem ba yàlla gedd la ndax faruba mahmasatin sharru min at-tukhami.